Ousmane Sonko maa ngi ñaan yàlla jeexal nattoom moom bi ma ko miin ak léegi yàggut ci ni ko nii kii rek maa ngi ko doon bàyyi xel na depuis élection 2019 waaye fi ñu toll nii mel ni ne kenn ëmpaleetu ko ci réew mi moom nag day koo xamante ne yàlla dafa def ñu bëri dañ ko bëgg Sonko waaw ñu bëri dañ ko bëgg ñu ëpp ci réew mi ba surtout jeunesse bi xale yi dañ ko bëgg waaye dafa am loo xamante ne dañ koy def te li muy yàq moom li muy defar li ma gis ci fan yi ay bokk rek ay kilifa rek lay gis ñuy sànnante ay kàddu kilifa su ma ko waxee moo xamante ne dangaa yilif mbooloo ñaar ak ñett topp la di la déglu ñu sànnante ay kàddu yoo xamante ne di rafetlu man jàpp naa ne rafetul sëñ Assane Mbacké waaye lu jiitu sëñ Assane it Cheikh Abdou sama rakk la sëñ bi fi nekkal parce que mu tuuti sëñ Cheikh Thioro moom it sama rakk la ku baax la maa ngi koy bàyyi xel ci yu bëree bëri waaye da di ñoom ñëpp ñoo bokk fu ñuy rootee ñoo bokk fu ñuy sottee te kenn mënut a génn sëñ Touba te amuñu lépp sëriñ Touba kon buñ demee ba àddina nar leen teqale nañ boolewaat seen bopp ngir sëñ Touba te kenn kon di gis sa morom ci sëñ Touba ndax fay ñu dem di fa daje defar bi leen sëñ Touba dafa dañ ko far a yóbbaale barki démb maa ngi seetaan ci 2STV ña fa nekk ñëpp jàpp naa ne taalibe bi njaboot sëñ Touba lañ ndax ndaw sa organisé dégg naa mu tudd Cheikh Béthio kon ci njaboot sëñ Touba la tudd boppam muy Mbisu Ngone waaw ka ca des sax xawma ko waaye Kasanta Ñas it Mara Ñas taalibe sëñ Touba la yaakaar naa Cheikh doo fa nekk it taalibe sëñ Touba la ñoom ñëpp daje fa su amee ko ci déborde ci wax sax yar bi ñu yar ak jàngal gi ñu jàngal war naa feeñ ci jataay bi waaye dama gis ne dafa bennu ba xeetu waxin te géndiku di fa feeñ. jaajëfal leen ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun mbokku internet yu 5M TV Sénégal jàngeen jëf ci teewlu bi. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki internet yu 5M TV Sénégal ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaara di rafetlu seen ànd ak ñun saa bu nekk te ñu seet ci kilifa mu di Serigne Abo Mbacké moom Serigne Saliou Mbacké moom Serigne Abdou Dia Mbacké Doly fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xam ne jamono ji moo di tolluwaay réew mi di Sénégal xam naa dañu guddal lañ koy bàyyi mu nuyoo su ko defee ñu dugg ci waxtaan bi. asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. baada auzu billahi mina shaytaani rajim maa ngi nuyu mboolem jullit yëpp rawatina waa Sénégal bàyyiwuma kenn di nuyu chaîne bi nga xamante ne mooy chaîne YouTube du 5M TV. waaw kay sëriñ bi ginnaaw bi nga nuyoo pare tey ji ñu ñëw fii fas yéene waxtaan ak yow ci li nga xam ne jamono ji mu di tolluwaay réew mi di Sénégal jamono ji gis naan coow li bëri na lool jëm ci réew mi sa jàngat ci jamono ji fi nga xam ne jamono ji fi la réew mi toll. waa kay alhamdulilah ala kulli haal ñu ngi sant yàlla bu baax di jaajëfal Sëriñ Touba di yaasal sunu njëbbal ak sunu yaakaar ci Sëriñ Touba di sant yàlla bu baax tey baalu àq ñëpp tey baalu àq ñëpp di ay kàddu na yoo xamante ne xëy na jamono ko laaj moo tax ñu koy def waaye sax ñu bëri mosuñu ñoo gisee ci image yu mel nii donte nag daanañ faral di def ay vidéo di ko génne waaye tey xëy na ci anam bi lañ ko defee li tax ñu def ko it mooy jamono ak tolluwaayam ndax jamono day indi ay melokaan yu bëri melokaan yi nga xam ne indi na ko fi ñu toll nii nag defe naa jar na kenn ku ci nekk dégg la addis boo xoon te mooy képp ku gis lu ñaaw nga dindi ko ci say loxo mbaa nga dindi ko saw làmmi mbaa nga naqarlu ko kon foofu lañ toll li ñu gis nag ci jamono ji mooy dafa tolloog jamono joo xamante ne nit ñi dafa mel ni dañoo rafle ay teggin jàngale nit ñu baax ñi nga xamante ne moom lañu amoon dafa mel ni dafa xaw a naax saay donte nag mi ngi am ba tey loolu daf ñu yëg-yëg boo xam ne sori na ci ñun donte nag xëy na ni ñu koy waxee amuñu kenn ku ñu jox leçon de morale waaye nag l'islam moo bëgg ak rafetal ci sa diggante ak moroomu jurit te it dañu gis ne dañuy wax ne fa zakir inna zikraa tanfa'ul mu'miniin amaana ñi nga xamante ne xëy na suñu kàddu bu jógee jëm ci ñoom daañu xam ne lii ñu leen di wax doonu lu ñu leen di jàngal lu ñu leen di fàttali la fii ñu toll ci jamono ni ma ko waxee léegi dafa rafle ay teggin te boole ko yenn
xew-xew yi am ak yenn jafe-jafe yi am yëpp duñ ci xool kenn ku dul suñu borom ak tolluwaay ñi ñu nekkal. waaye dafa bëri loo xamante ne nag boo ko xoolee ci suñu bopp la. ndax dëkk bi nga xamante ne tey fi lañ nekk muy Touba. borom dëkk bi woote ko woote ngoo xamante ne xëy na li tax ma woote ko mooy defar jaami yàlla yi ñun ñi nga xam ne ñoo fi nekk. di ndonoy ñi fi bàyyi ko di suñuy waajur. ñu jàngaloon ñu jàngalu rafet yaruñu yar bu rafet. yenn ci bokk yi am ñoo xam ne àddina dem na ba dab leen. ñu dugg ci àddina ak waa àddina di jëflante ak waa àddina. particulièrement di yëngu ci wàllu état. administration yi boo ci da nga ci fekk kilifa diine yi na ci. politique bi langue politique bi ak fépp. mu mel ni foofu boo gisee ñu bëri di ko daw mooy li xew nii rek moom la ñuy daw. mooy waxante lu rafetul. ak dëkkal nit fu mu dëkkut. ak soppi sa jikko ci loo xam ne doo ko yëg. te loolu feeñ na fi mu toll nii daanaka ci suñu jamono ji ñu toll nii. may fàttali sama bopp nag di fàttali ñëpp rek ne am na loo xamante ne ñun am nañ ko. te doy na sëkk pour royuteef ci ñun. muy lu ñu Sëñ Tuubaa bàyyil. ak fu waay mën a jëmit boo yóbbaale loola dafay gën nga ñàkk ko yóbbaale. soo ko fàttee dafay jaadu nga jëm jëli ko boole ko da ngay yëngu. loolu nag bokk na ci li nga xamante ne xew na ci dëkk bi. ci mbokk gi. mas naa ko fi wax benn yoon ci ñaari mbokk yu jote woon ci ensemble. ba jotoon na waxante ay wax yu doy waar. ma wax leen lii du seenub cër. loolu laay waxaat rek dama gis ci fan yi ay bokk rek ay kilifa rek laay gis ñuy sànnante ay kàddu. kilifa su ma ko waxee moo xamante ne dangaa yilif mbooloo. ñaar ak ñett topp la di la diglu. ñu sànnante ay kàddu yoo xamante ne. di rafetlu man jàpp naa ne rafetut. waaw ci loolu laay taxaw sax maam ndax ndax jaadu na ñi nga xam ne jamono ji daan nañuy bokkee ci njabootu Serigne Touba nekk ñoo xam ne daa am ñu topp seen ginnaaw ñu jàng maam ba xam njàngaleem Serigne Touba ba xam li Serigne Touba wax tey ñoom ñu wëlbatiku demaat ba jamono dab leen maanaam ñu fàtte la ñu jàngoon wala itam ñuy doxalee neneen ndax loolu jaadu na. waa xam nga mag kenn du ko yedd. surtout mag moo xamante ne am na barke am mbooloo. mag bu fekkente ne dangay wax moom da nga ko su doon man. ndax politique ni ko ñëpp defee laa ko mane. waaye façon def yi ni laa mënut. ak li ci xewit laa bëggut. moo tax yu bëri du ma ci mën a seen waaye politique dafa bokk ci jaamu yàlla. kon mbokk yi nga xamante ne xëy na ñoom yàlla def leen nattoo ñu yëngu ci politique. ay bokk yu baax yoo xamante ne juddu nañ fa ñu war a juddoo yaru nañ fa ñu war a yaru jàng nañ fa ñu war a jàng yar nañ leen fa ñu leen war a yare. ba politique dab leen ñu dugg ci mu nekk seen bëgg-bëgg. man de su fekkoon maay ñooma ni ñuy doxalee danaa ci am ak soppiku tuuti. waaw. comme soppiku demee na. soppiku gi mooy. xam nga Sëñ Tuubaa daf ñoo jàngal. te lim def ci yitte ci ñun dafa bëri. boo xoolee téere yi nga xam Sëñ Tuubaa da ko jàngale yëpp ay teggin. ak xam ni nga war a waxee ak xam ni nga war a jëfe ak xam ni nga war a comporter sa diggante ak nit. loolu nag tëkku sax ci mbokk gi waaye képp ku di taalibe Sëñ Tuubaa rek soo waxee war nañoo xam tax ngay wax. soo jëfee war nañoo xam tax ngay jëf. képp koo xam ne da nga bokk ci defar Sëñ Tuubaa it foo nekk war naa ne doon barab boo xam ne la nga fay wax mbaa la nga fay jëf bu soo jëm wuutee sa jëf dafa nekk dafa taxawaay booba. mu mel ni ñu bëri da ngay dégg léegi comme ni ma ko waxee léegi rek fan yi da ngay dégg di xew. ci bokk yoo xam ay bokki nen lañ. bokki nen lañ. di waxante wax yoo xamante ne. su leen tey boot. ak waxante wax joo xamante ne. ndax mën ngaa citer ay nit bu ko defee ñi nga xam ne ñooy seetaan. waaw mën a xam li ngay wax kay yaakaar na ñëpp xam nañ ko. comme des fois ñuy wax ñi may wax ñëpp ñoom samay bokk lañ. diglu naa barki démb démb wala barki démb daal sëñ Assane Mbacké. waaye lu jiitu sëñ Assane it Cheikh Abdou. sama rakk la. sëñ bi fi nekkal parce que nu tuuti sëñ Cheikh Thioro moom it sama rakk la ku baax la maa ngi koy bàyyi xel ci yu bëree bëri waaye da di ñoom ñëpp ñoo bokk fu ñuy rootee ñoo bokk fu ñuy sottee te kenn mënut a génn sëñ Touba te amuñu lépp sëriñ Touba kon buñ demee ba àddina nar leen teqale nañ boolewaat seen bopp ngir sëñ Touba te kenn ku ne gis sa morom ci sëñ Touba ndax fay ñu dem di fa daje defat bi leen sëñ Touba dafa dañ ko far a yóbbaale seeni kàddu dafa war a nekk message boo xam ne bu ñu leen déggee xam ne ñii ko Sëñ Tuubaa defal na leen ba noppi. loolu dafa am solo ci ñoom. daal da ngaa gis ne maanaam waxante lu ñaaw rek ak. waaw xam nga kilifa moom bu demee ba buy wax yenn kàddu yi su koy wax du sedd ne sax ni mu ko war a waxee.
da koy waxee ni ko ñëpp di waxee. te ñun dañu am ay adab ay teggin ñu am yoonu murit. dañu am ay teggin. nit ki bu fekkee wax na loo xamante ne du noona sax. man nga ko teggi te doo ko waxee noona. waaye am na neen xeetu waxee ñoom boo ko waxee nit ki rek dafa benn ndax barki démb maa ngi seetaan ci 2STV. ña fa nekk ñëpp jàpp naa ne taalibe bi si njaboot Sëñ Tuubaa lañ ndax ndaw sa organisé dégg naa mu tudd Cheikh Béthio kon ci njaboot Sëñ Tuubaa la tuddee boppam. muy Mbisu Ngone. waaw. ka ca des sax xawma ko waaye. ka sant Ñas it. Mara Ñas. taalibe Sëñ Tuubaa la yaakaar naa. Cheikh doo fa nekk it. taalibe Sëñ Tuubaa la. ñoom ñëpp daje fa. su amee ko ci déborde ci wax sax. yar bi ñu yar ak jàngal gi ñu jàngal. war naa feeñ ci jataay bi. waaye damaa gis ne dafa bennu ba xeetu waxin te géndiku di fa feeñ. te loolu ñun dafa ëpp ci ñun ndax ñun ñëpp defaru Sëñ Tuubaa ci lañ bokk. ku defaru ci Sëñ Tuubaa nag waroo yàqoo fenn. ku defaru Sëñ Tuubaa waroo yàqoo fenn. te loolu damaa gis ne dafa feeñ dafay bëgg a bëri. ndax day bëgg a bëri. waaw ndax gone yi ndaw yi nga xamante ne ñu ngi topp seen ginnaaw dina xool. dañuy dem ba dañuy xam ne dañuy jàpp ne lii ñuy def. ku jóg mën na ko def. ku jóg mën na ko def. tey dañ leen di roy daal. dañ leen di roy. te loolu lu jar a bàyyi xel la. te am na ci loo xamante ne du lu ñu war a fayee sëñ bi njukkal. poñetum àddina mi nga xamante ne tey ji moo ñu tax di coow. Sëñ Tuubaa li mu defal moo ëpp fuuf poñetum àddina mi. ndax ànd ak nit mu yaakaar la te yàlla rek tax mu yaakaar la. xoolu sa dara te lu mu am yëkkati jox la ko bu juree doom tuddee la ko. ka la fàggul loolu. defe naa loo amati. mënut a gën loolu. kon foo mën ne nekk loolu da nga ko war a bàyyi xel. ba tax na xeet yu mel noonu di am ci télé yi ak ci yenn jotaay yi ak yenn nga di ko seetaan ci vidéo defe naa daal njabootu sëñ bi war nañ cee góorgóorlu ndax yàlla dafa def Sëñ Tuubaa yàlla dafa ko may àddina may ko àllaaxira. fi mu toll nii boo xoolee politique bi ni mu yëngutoo. li ëpp ci njabootu sëñ bi ñoo ci nekk. waaye du tey nag dañu war a xam seen bopp. comme daal da nga gis ne ñi nga xam ne ñoo bokkee ci njabootu Sëriñ Tuubaa ñoom dañoo war a maanaam moytu daal maanaam coow ak ay waxante lu ñaaw ndax ñi topp seen ginnaaw ak xale yi topp seen ginnaaw ñoom la ñuy xool dina roy. ak Sëriñ Tuubaa mi nga xamante ne moo leen defal ba noppi. ndax ci defal Sëriñ Tuubaa lañ jógee. ndax kenn mënut a wax ne Sëriñ Tuubaa mooy sama maam wala mooy sama baay mooy sama maam wala mooy sama sëriñ. nga yaakaar ko ba pare di waxee noo xamante ne ku ko dégg xam ne yow mii kat defal ko des. mais sëñ bi is jàpp politique maanaam moo tax maanaam xam politique dafa xaw a doy waar. boo ànd ak kii ànd ak kii rek yow da ngay mën ngaa wax loo xam sax doo ko su jublu mais politique bi mooy tax bu ngeen dajawaatee mbokk gi bu ngeen bokk moom dinañ ko sàmm mais politique bi mooy tax ngeen di sànnante ay xeer di wax jàppoo na loolu rek. waaw loolu tax may wax nag. xam nga ñun bu ñu defaroo ba noppi dem foo xamante ne ña fa nekk. xëy na ñu bëri dañ ñu réer. maanaam dañu réer dafa baax. dañu réer dafa baax yàlla dafa am ñi fekk ñëpp fekk leen ci lañ nekk. ñu ci bëri la ñu jàng mooy nasaraan. yar ba war ci ñoom dëgg-dëgg amu ci. yow nga tàbbi seen biir da nga leen war a jàngal ci say wax ak sa jëf. waroo leen fekk si seen domaine ba ci la ñuy dox dañuy nga fekk si leen waroo def loolu. te loolu dafa mel ni loolu nga may bëgg a wax ndax bu fekkee ñoom dañoo ne politique mooy politicien maanaam da ngay dugg wax loo gëmut nar loo waxut mooy politique. ba tax ñoom ñu bëgg dugg ci domaine boobu fekk si leen ci. boobaa ñee dañ ci génn ñoom duñ ci génn. la ci jig ñee jigu leen ci. ñoom li na war mooy buñ dikkee ñu wane exemple. wane nit daa defar bu defaroo ba ñëw ci àddina di defar. daa war di defaree waaye waruñu fekk ñoo xamante ne la ñuy def du noona ñëpp xam nañu du noona. ñu fekk sëriñ ci lool. kon daal yow la ngay dénk Cheikh Thioro Mbacké ak Serigne Assane Mbacké ak Serigne Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké Cheikh Abdou Bara Dolly mooy. ak sëñ Baara Ndiaye sëñ Baara Ndiaye borom def gi. yow li nga leen dénk mooy ñu xool nañuy doxalaatee bàyyi. waaw xam nga ñoom. man miinuma ñii nga wax sax maam Cheikh moom sama rakk la xam naa ko baax. waaye ñi ci des moom miinuma leen sax dama ne sëñ Assane miin naa ko nii ci kanam suñu man sëñ Assane moo ko xamee Cheikh Abdou tax ma xam ko. maam ab xaritu Cheikh Abdou la tey wax dëgg yàlla. taxawaay boo xamante ne ci bi Cheikh Abdou nekkee jafe-jafe moom kooku seede naa ko man fekkee naa ko gis naa ci yu bëri démarche yu bëri yoo xam ne feeñ na ci. wane na ko. loolu kon nit ku bëgg nit wala ku jàpp ni moo koy def tey sëñ Assane ay rakkam samay rakk lañ ay rakkam rakki Cheikh Abdou lañ. ay rakam di jàmbaar ci kër gi waajuram sama waajur yoroon ko xam nga ko kon daraam génn ma bu dee ku mel ni sëñ Baara dama koy dégg rek muy def chronique ci télé yi. Cheikh Baara Ndiaye. Cheikh Baara waaw maa ngi koy dégg muy def chronique ci télé yi waaye mosuma ko gis xamuma ko. xam naa ne nijaayam Modou Mbacké Lo mi wax xam naa ko ndax sama xarit mag la. xam naa ko bu dee sëñ Cheikh Thioro it wax dëgg yàlla mosuñoo gisante bët ak bët waaye maa ngi koy teewlu waaye moom nag
am na loo xamante tawfeex la ci moom mooy dëkk bi mu nekk di fi liggéey moom. mi ngi ci ji mi ngi wane yar. mi ngi wane yar ak teggin. ci lu bëree bëri. te it bi mu dugg ensemble dama wax ne maanaam bëri na loo xamante ne moom dana ci def exemple ci doxinam. ndax xam nga li ma bëgg rek toujours mooy fu waay nekk na wane Sëñ Tuubaa. na wane Sëñ Tuubaa. xam li ko Sëñ Tuubaa jàngal ak li mu ko yaree. ndax lii lu fi jaar di jàll rek la. lu fi jaar di jàll na wut a yàq dara ndax damaa diglu sànq benn vidéo bi ma yónnee ku am kuy wax ci sëñ Baara bi mu nekkee sëñ Baara Doli. bi mu nekkee ensemble ni mu fa nekkoon ak li mu taxawoo ak li mu defar lépp loolu mooy àddina. loo def tey ji ëllëg lañ koy nettali. kon dëgg nañ tamit ci ay leeral ndax dafa am ñoo xam tey ji ñi ngi wax Cheikh Abdou Baara Doli maanaam Baara Doli gi ñu jaarale Cheikh Abdou sëñ Baara kilifa la am ñoo xam dañuy wax Cheikh Abdou Baara Doli sa def ci teg ci lu ñaaw ci ay wax bëgg nañ nga leeral maanaam kan mooy Sëñ Baara ndax Cheikh Abdou moom Sëñ Baara mooy baayam waaye itam dañuy jaaree foofa di wax ay kàddu yu ñaaw di ko teg ci kilifa gi. waaw xam nga loolu. man def naa ci ay jéego. waaw def naa ci ay jéego yu bari sax am na bis. benn organe duma ko tudd. def ci benn article tudd wax Baara Doli wax ci ni comme ni xew rek. ma woo leen wax leen ne da ngeen a juum ci li ngeen bind war te wër leen a juum ci lu mel ni ndax ki wax ji ak ki ngeen bëgg a tudd xam ngeen turam. fi sensé ñu sensé ko. waaye man mbokk yi ma xam sax xam nañ ne man bu ma déggee ñuy wax nit loo xam ne doonoon sax du ma neex. sëñ Baara. député la woon boo xam ne dafa jaaroon fii def na li war a def jóge na fi yàlla dafa def na ay doomam. ku ñu tudd ak turam. sëñ Moudou Mbacke Baara Doli. sëñ Cheikh Mbacke Baara Doli ak sëñ Cheikh Abdou Baara Doli. xam naa seen tur bàyyoo dafa mel ni lu gàññi seen tur la. waaye ñi wax ak ñoom ñëpp moom ñu ci ëpp xam nañ ne tudduñu tur woowu ñu leen koy wooye ba ci émission bi ma gis barki démb Cheikh Baara di ci àddu maanaam mi ngi naan Baara Doli. waaye xam naa ne moom xam na ne ki muy wax tudd Baara Doli. xam na ko baax moom xam na ne ki muy wax tudd Baara Doli Cheikh Abdou Mbacke la tudd. te it moom wax ci man diglu moo xam na wax nañu wax na waaye la mu wax mooy xam ba mu xamee Sëñ Baara yàgg na. kon ko xam Sëñ Baara diir bu yàgg. wax na ko waaw waroo juum ci wax autoram di ko jaawale keneen. xaw ma nag lu mu jublu ci lu mel noonu waaye lu mu mën a doon mu xam ne. waaw Baara Doli la wax. waaw Baara Doli la wax. dégg naa Baara Doli la wax waaye loolu. moom lu mu jublu ci loolu waaye lu mu mën a doon moom moo war a xam ne. dafa defaru ci defaru Sëñ Tuubaa bi. te defaru Sëñ Tuubaa ku ci defaru war ngaa weesu yàq mbaa luy yàq wala luy yàqal. te it am nañu ko bëgg lool te xamuñu ko. kan Cheikh Baara. Baara Ndiaye. am nañu ko bëgg lool te xamuñu ko. te ay kàddoom a tax ñu bëgg ko wala gis-gis yu am wala xalaat yi muy indi moo tax ñu bëgg ko. kon na moytu na ko di waxee noo xamante ne bu ko nit déggee mën naa am mën a bëgg ko mu yàgg ndax loolu dal na ma bëgg démb rek benn mbokk moo xam ne wax naa la ko léegi dama ko doon topp. muy wax ji am solo lool. du ma tudd turam. waaye damaa dégg mu wax ci menn mbokk waxin woo xamante ne ba ma ko déggee rek wax dëgg yàlla dafa ma métti man bëgguma koy wax ci mbokk lu ñaaw. man loolu sama bëgg-bëgg man dama bëgg nit ki lépp lu mu gis si mbokkam bu dee lu ñaaw na sol daal dem ba ci moom ne ko nii du nii. nii la sutura daal sutura. mais weer sa mbokk wala nga wax si mbokk lu ñaaw wala nga dëkkal ko mu dëkkut. loolu lu yëfi nit ku baax. wala boog jàpp naa nit ku nite du ko jëfe loolu dafa yaatu fi ci yoon wi lool yaatu te day bëgg gën a bëri nag. donte nag xam nañ ne doonuñu ñoo xam ne dañu war a joxe ndigal ak a tere. waaye nag ñu def ko ci wa taawunu alal birri wa taqwa rek. defe ne war nañoo jàppalante ci yiw ak ragal yàlla. te xam ne li ñu bokk mënuñu ko séddoo ndax Cheikh Mamadou Fadal daa wax ne kii ñu am kenn am ko ku am lu kenn amul na war ngaa mel nu kenn menut. te taalib bi Sëñ Tuubaa yëpp bëgg nañ ci Sëñ Tuubaa ñun ñëpp ñoo bëgg ci sëriñ bi. waaye ndax sëñ bëgg na ci ñun loolu question la. ndax sëñ bi bëgg na ci suñu doxin ak suñu jëfin ak suñu comportement. ndax kenn ku ci nekk fa nga nekk yaa ngi fay bàyyi xel Sëñ Tuubaa teg bët ci yow wala bu doxoon ba fekk la na ngay defee noonu ngay continuer loolu war na ko bàyyi xel. te ñun ñëpp gëm nañu Sëñ Tuubaa mi ngi teg bëtam ci ñun. ñun gëm nañ ko ñun murit. kon loolu foofu daal bëggoon naa ñu bàyyi fi xel bu baax a baax. dàq saytaan seen diggante xam liñ bokk mënuñu ko séddoo. te rafetal moo ci war. macha allah Serigne Abo Mbacke kàddu yi rafet na macha allah sëñ bi xam naa dañuy jeexal ci laajuñ la ci li nga xam ne jamono ji moo di mbirum Ousmane Sonko sa gis-gis ci ay mbiram jamono ji fii réew mi toll jamono ji. waaw foofu dama xam naa damay jëmbat kii rek ndax politique moom daanaka moom. dañu ciy wax tuuti rek comme yow. ñi ma ko xamee moom xam nañ ne moom politique moom. bañu ma ko waaye man li ma wax façon bee tax mënu ma koo def.
ni ñi politique daal moo tax. waaw politique bi ñu koy defee moo tax mun ma ko waaye politique moom baax na. te it nag ñi ko war a def bu ñu ko deful ñu ko def koy def. ndax jàpp ne politique dañ koo yàq daal wala. waaw kay image politique lañ yàq waaye politique mënut a ñàkk. mënut a ñàkk kon ñuy wax naan ay mbàkki ndax barki démb rek maa ngi. comme ñi ngay dégg ñaan des fois mbàkki wurta politique dafa war a toog warul dem dafa am ay ñu topp ci ginnaaw. waaw façon bi rek tax ñu koy bañ. façon bi nga xamante ne moom la ñuy doxalee moo tax ñu koy bañ. maanaam su fekkoon ne façon bi doxaluñ ko. maanaam duñ ko bañ. ndax ci li dafa àddina la bokk. waaw man dama bëgg fu ñu dem ñu wane defar bi Sëñ Tuubaa defar bi ñu defar risque bu taraxe yi fu ñu dem dañuy wane leen Sëñ Tuubaa defar. xam naa nga wax bu ñu soppeeku ci dara. te ñoom dañoo jàng université ba génn. xam naa nga wax. jàng tubaab ba xam ko. waaye boo leen fekkee ci wàllu Sëñ Tuubaa da nga xam ne ñii defaru nañ ci defaru Sëñ Tuubaa man loolu laa bëgg ñu di ko bàyyi xel bañu topp àddina beeg poñet meeg yi ci nekk rek maam li fekk yaa ngi toog dégg ñu naan la bàllaay sa bura nangam yooyu dafa am lu mu la yóbbu foo xamante ne da ngay dépassé la nga war a def nañ xam ne Sëñ Tuubaa fi nekk jàng nañu loo xamante ne nañ ko xam lu góobaale ko fu ñu mën di nekk bu dee ci wàllu politique bi nag comme li nga wax ci Ousmane Sonko maa ngi ñaan yàlla jeexal nattoom moom bi ma ko miin ak léegi yàggut ci ni ko nii kii rek maa ngi ko doon bàyyi xel na depuis élection 2019 waaye fi ñu toll nii mel ni ne kenn ëmpaleetu ko ci réew mi moom nag day koo xamante ne yàlla dafa def ñu bëri dañ ko bëgg Sonko waaw ñu bëri dañ ko bëgg ñu ëpp ci réew mi ba surtout jeunesse bi xale yi dañ ko bëgg waaye dafa am loo xamante ne dañ koy def te li muy yàq moom li muy defar ndax xam nga Sonko njëkku fi yoonu murit damay dégg léeg-léeg ñu naan Sëñ Muntaxa daa war a wax. waaw ci niñ def Sonko. loolu dama noon bu ma amee occasion daa ci wax tey jii. bismillah ndax li tax ma loolu mooy Sëñ Muntaxa mi nga wax li mu war a wax. xam nga li sonal nit ñi mooy Sëñ Blaat da doon def nangam Sëñ Muntaxa war def nangam Sëñ Muntaxa la Sëñ Blaat la. gis nga 88. élection yi amoon 88 ñu fekk ñëpp xam nañu ne élection yu métti la woon. faveur bi yëpp PDS la woon wax nañ ma nettali ne ma Abdoulaye Wade moo jekku woon jamono yooyu comme ni Sonko mel ci nit ñi rek moo jekku woon jamono yooyu. waaye bi yàlla dogalee Sëñ Blaat joxe consigne de vote ci Abdou Diouf. wax nañ ne ma Abdoulaye Wade ci boppam. carte boppam. da ko dugalal Abdou Diouf mooy la mu ne woon ko wóotul war nga Sëñ Tuubaa. wax nañ ne ma kartam da koo jox Abdou Diouf loolu xaw ma dëgg la am dëgg Abdoulaye Wade mi ngi dund waaye loolu dégg naa ko ñaareel ba it Abdoulaye Wade diir li fii Abdou Diouf nekk maanaam lu mas a am diggante moom it lii xew daawul xew lii xew mooy ay ñoo xamante ne buñ fareek nit dañuy yëkkati kàddu yu ñaaw jëme ci ki nga xamante ne jàpp nañ ne war naa wax wala wuta wax ndax xam nga 2012 fii dañoo toog fii place de l'Obélisque man sama nopp bii doonu loo xam ne dama ko numutati dama ko dégg dama jaar ci place bi dégg ñu ne benn kilifa diine bu fi joxee ndigal duñ ko jëfee loolu la ñu wax waaw ci 2012 bi fi Abdoulaye benn kilifa diine bu joxee ndigal duñ topp li mu wax benn kilifa diine bu joxee ndigal duñ topp li mu wax waaw bu kenn joxe benn ndigal boobu bëggu ñoon kenn joxe ndigal masalan bëggu ñoon benn kilifa joxe ndigal léegi bu àdduna di dox xale yi dem ak seen bopp ba yàlla dogal ñu fal seen président muy Macky Sall ñu dem ba ay jamono dikkaat Macky Sall am lu mu jëflante ak ñoom ba jubuwu leen suñ bëggee kilifa gi wax nañ ko wax ci njëkk waaye kilifa gay waxit na fekk lañ koy wax loo mën na ko ndax Sëñ Muntaxa man gëm naa ne dana wax ak ki fi nekk waaye doonu ne ki fi nekk n'importe qui la président du caaxaan doo ko béccangal ci mbedd naan ko defal nangam wala defoon nangam yaa def nangam ndax ñoom ñii di wax fi ndool waa Sonko yi niñ bëgg ñu traité ko Macky Sall Sëñ Muntaxa traité ko Macky Sall su Sonko toogoon tey ji su ko Sëñ Muntaxa traité woon Sonko ñu mer ndax kilifa dafa am cër li nga man mooy wax ak moom ci biir wax ak moom njëkk ci teraanga su ko jëfee baax na su ko jëful ne def nga la nga war a ndax Sëñ Muntaxa ku ne xam ne magam juróom-ñeent fukki at xam nga ne xultu àddina te liggéey bi ko Sëñ Tuubaa def tegat dong moo ko ñor liggéey bi Sëñ Tuubaa bi si tamit maam ñi ko wër maam ñi nga xam tey ñoo ko war di wax waxuñ ko li am dëgg des fois loolu moo tax nit ñi di mer maam ñi ko wër duñ ko wax li war a am waaw loolu xam moom du ma ci mën sori ndax ginnaaw man bokkuma ci ñoo ko wër du ma mën a sori foofu du ma mën a gàkkal fenn ci ñooñu lenn ndax nit ku nekk da ngay xool boo xamante ne nga nekk si place ci côté boobu da nga nangu loola maanaam man jëmmi Sëñ Muntaxa bi nga xamante ne damay toog di am naqar leen dégg ñoo xam ne dañ naan Sonko lañ àndal ba pare di défendre projet bii di yëkkati ay kàddu yu ñaaw di ko jëmee ci sëñ bi ak kilifa diine yi ñooñu laa ne amuñu xel
ndax nit boo amee xel mbooloo ma nga yor nga xam ne bu doon téeméer la juróom-ñett fukki yooyu yëpp ay taalibe yi kii ngay xas la boo amee xel doo ko def fii Touba gi xaw boo fi génnee li fi Pastef am li fi des du bëri Touba gii rek boo fi génnee li fi Pastef am li fi des du bëri gone yi yëpp Pastef lañ mbooloo mel noonu na ak gone yi mel noonu am gëm-gëm am choix ci benn leader bu am jafe-jafe yow nga yëkkati ay kàddu ñaaw di ko jëme ci kilifaam man dama xamul sax dèjà liñ jubloo dëgg ci mbir mi ndax suñ demee ba yow sa kilifa ñu koy wax ju ñaaw ba pare ne la jàppale suñu kilifa loolu wax kenn xamul mu doon. mais dafa am ñoo xam dañuy jaare fii di wax si Mountakha ay kàddu ñaaw dañuy am bunt pour mën a wax ci si Mountakha mën cee jaare wax ci wax ko lu ñaaw daal des fois day am maanaam des fois am ñoo xam ne ba situation amee dañ koy jaare di pour mën a wax kilifa gi lu ñaaw daal. waaw xam nga loolu la xam nga fi mu toll nii fii moom képp koo dégg mu wax si Mountakha dara rek wala mu wax ci kilifa diine dara rek doonu ne kaa wax daa xam mais dañ koo wax loolu dafa jar a bàyyi xel parce que fi mu toll nii fii dafa am ñoom dañuy jógee fii porte ay message jàll dem ba ci kilifa diine yi di dem ba ci ñooñu activistes yooyu di leen wax ay xibaar yoo xamante ne parce que barki dem rek diglu naa benn activiste buy wax am kilifa gu ko woo Mbàkke mu ne ko Mbàkke mu di wax ak moom te man kooku jàpp naa ne boo xamoon dëgg li mu doon kookee wax na lu doy waar loo xamante ne war a tax di moo woo ko di wax ak moom parce que ñi wax ñëpp seen intérêt tax ñu wax de ay vie rek lañ bëgg ay vie donc lañ bëgg seen kii mais du la neex xam nañ li ñuy wax du dëgg waaw ndax nit ki booy wax ci moom loo xamante ne dëgg la da nga ciy teg bët mbaa ngi teg ci baaraam tey même boo ko xamoon sax lislaam laa sant nga maanu ca te ñoom li ñuy def nii daa mel ni dañuy xaw a tiisal nit ñi ndax yow bu fekkee ne da ngaa bëgg a nguur di jàppale sa leader moom wax na ñi fii gis naa image bi mu wax fii ne maanaam man waxuma genn kilifa lu ñaaw wax santaane ma ko ku ko wax bokkoo ci man yow nga da nga ko bëgg a jàppale foo toll di wax ju ñaaw jëmale ko ci kilifa yow boo da nga ko jàppale gi des na ci ñi ko yàqal ci nga bokk kon loolu it dafa jar a bàyyi dama la wax ne 88 boobu ma la wax noonu loolu Abdou Diouf amoon ca sëñ Abdou Lahad fi la ko fekkoon mais taxutoon benn membre de PDS bu mosoon a génn wax sëñ Abdou Lahad te pourtant sëñ Abdou Lahad sëñ Abdou Diouf Abdoulaye Wade taalibe Sëñ Tuubaa la xam nga kon foofu sax la gën na yeey ci mu jox ko fa weer man jox ko consigne de vote mais sëñ Abdou Lahad xëy na la muy def xam na ko te ba mu ko defee kam ko seqal xam na ko Abdoulaye Wade ba mu demee ba war a jël pouvoir jël na ko taxul mu mere sëñ Abdou Lahad taxul mu mere kenn koo xam ne jaaju na Sëñ Tuubaa loolu mooy suñu aada mooy suñu culture Sonko lii nga xam ne moo ko natt bii ko dal nii dafa desoon ci dundam war koo dund nit dañuy nangu dogalub yàlla kenn waxut ne nit ki da nga ko yéene safaan ba tax nga doo ko ci waaye man damaa jàpp ne lii ko dal sax baax na ndax su fekkee daa soxla lii muy réew mi mu dugg ci jafe-jafe yii dana xam bis bu toogee ci réew mi dana xam jafe-jafe yi ñuy dund parce que képp ku ñu teg ci président fi ku ñu jox président war nañu laa mosal ay jafe-jafe waaw ndax mooy tax nga xam nit ñi li ñuy dund ak jafe-jafe yi ñu nekk lan la mais suñu la joxee pouvoir boo xamante ne yow jaaroo fenn dañuy xëy jox la ko rek mën naa am doo xam dëgg-dëgg la nga war a taxawal ñi ak na nga war a jàppale ñi waaye daal li nga xam moo xew Sénégal daal gudd gàtt suñu soxna mooy nañu defaraat jikko yi kenn ku ci ne bañ ci xaar kenn ku ne xam ne sa soldaar bopp nga sa jikko yar kàddu yi yar njaboot gi ndax man sama kër gi fi ma nekk nii rek sama gone yi gi ci gën a tuuti bu saaga kenn day ñëw ne man diw saaga na te léegi dañu saaga dañ ko banaliser ba nga xam ne ku mu neex nga def ko man bi may 2004 bi may jógee Italie bu ma masaa gis ñu def benn émission wala kii ba tubaab bi saaga benn tonalité lañ ciy jaar boo xam doo dégg saaga bi ci tubaab bi ñun fii dañuy bàyyi ñiy saaga di saaga nu leen neexee télé yi ñu ko ciy jàllale rajo yi ñu ko jàllale gone yi di ko dégg ba duftuñ ko muy dara gone gu gën a ndaw fi doo mën naa la saaga boo xam da ngay tiit booy dox ci mbedd ba romb jotaay bi ko doo romb mukk jotaay bi déggoo saaga ndax def nañ ne du dara te loolu lépp ñun ñoo ko fi indi saaga bokku ci worma bokku ci teggin yoonu dëkk bi daf am ay culture am ay aada nañ ñu respecté loolu buñ ko defee dañ am jàmm ñi nga xamante ne xëy na nag beneen mbir moo la yitteel loolu moom yàlla moo dogale nii ba noppi ndax àddina moom suñu naan yàlla lim dogal ci jaamam kenn mënu ci dara booy ŋàññi muy gën a yëkkatiku Sëñ Tuubaa moom képp ku jóg di xeex ak moom nërmeelu ngay mujje ndax ña ko jiitoon doon ko defee mosuñ ci am ndam ñoom ñii koy def nag ne ci international bi di def ay vidéo wala ñuy def ay live di saaga kilifa yi di wax seen i ñaawte di wax ay ñaawte ci ñoom ñooñu man damaa dem ba sax jàpp ne dañoo dul ay nit ñu nite ndax nit ku nite am na loo xam doo ko wax xam nga da ngay dégg ñu naan nit nitee garabam déet nite mooy garabam boo nite wu mën ngaa def lu ne fekk koo xam ne ay millions de doomu aadama ñoo koy yaakaar ngir yàlla ngay yëkkati kàddu gu ñëw di jëmee ci kawam bu la ñooñu sàkkalu pexe yàlla dana sàkkal pexe
tôt ou tard. incha allah sëñ bi sa kàddu gu mujj su ko defee ñu tàggoog mbokk waaw xanaa di sant yàlla rek di wax ne xëy na wax ji ma wax nii nag jamono yi dafa àgg foo xam ne loo wax dañ koy dagg seet lan la ci arrange ñu génne ko maa ngi ñaan nañ jël samay wax yëpp koy déglu nga dégg ko waaye li xew léegi nga xam dañuy seet benn phrase boo xamante moo leen ci tere ñu génne ko su ko defee maanaam koy dégg naan lii la di wax loolu bëgguma ko te loolu ci tooñ la bokk te bëgguma ko ma ko def maa ngi koy ñaan képp ku dégg samay wax ji bëgg ko seetaan na nga ko seetaan bu mu jeex tàkk seen bi xam la ma wax lan la ak la ma ci bëgg wax lan la ñaareel ba it maa ngi ñaan yàlla def jàmm ci réew mi li ñu dëgmal jàmm njëkk ci mujj ci kii fi nekk it mu dem ak jàmm bàyyi ñoog jàmm ndax jàmm rek la Sénégal soxla réew mi daal fi mu toll nii soxla na jàmm te loolu la ñu ñaan yàlla ndax loo mën a dugg rek lu mu bëri bëri fitna bu mu rëy rëy ci jàmm doo ngay yàq ji ndax gis nga yi fi xew barki dem ñi nga xam ne jàppoon nañ leen ñëpp gis nga dañ xëy bàyyi leen kon jàmm la ñuy ñaan yàlla li ci toppit nag mooy ñi nga xamante ne bi ma koy seetaan fii démb ba benn waay di ko ñi nga xam ne dañ leen arrêté ñoo ci biir kaso yi maa ngi ñaan ñi leen téye ñu jox ndigal ne seen biir ñu dawal yërmaan te xam ay nit lañ nit kenn du ko traité benn façon parce que am na ku ma dégg fii muy wax ko xam ne bi ma ko digloo sama rongo dana bëgg a tuuru ci façon traitement bi ñu leen traité ak def jëf yu ñu leen jëf yoo xamante ne métti na lool di ko def doomu aadama lu ko fi jar néew fi xëy na nag li ma yaroo xëy na moo waral man ma mën a toll foofu ak ñoom fañ yaroo moo tax ñu mën a toll foofu waaye daal nañ dawal yërmande ci bindee fi jaamu yàlla yi nañ dimbalante te yàlla tax nañ góorgóorlu ci jaamu yàlla wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni nañ góorgóorlu ci jaamu yàlla te am kilifa Sénégal réewum kilifteef la ku fi nekk te amu kilifa da ngay daanu ci lu mën a doon da ngay daanu nañ am kilifa te tënku ci suñuy kilifa ku fi yàlla teg ñu jàppale la te xam ne am ak ñàkk ci yàlla rek la nekk maa ngi sant yàlla bu baax di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di yeesal sama taal bi tey sant mboolem ñi nga xamante ne ñooy seetaan si seen bi di ñaan yàlla defal ñu jàmm defal leen ko asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh